dal leen ak jàmm ñu tàmbalee ubbi yéenekaay ak Le Quotidien yéenekaay dikkaat na naka ci enseignement universitaire yéenekaay bi ne naka reprise virtuelle naka à l'UCAD université naka boobu mooy tuun fële la étudiants yi toog ñu toog fële naka ñoom jàngalekat yi di jàngale ndax loolu la conseil bi dal dee bëgg conseil académique nag validé na plan boobee SAES naka ñoo ngay dajaloo ak seeni section naka niki tey jile naka gannaaw bu nga xamante ni si ñu ngi waxtaan ndax jàpp na ne loolee naka kilifa université yi bëgg nag du mën a ne ndax fi ñu toon yi naka toog fee di jàng dina am lu gàllankoor yu bëri yoo xamante ni mën na koo indi 24 heures yéenekaay ne lu ñu ci wax mu ne naka tàppale naka année de rigueur boobee nga xamante ni si moo ñeel 2022-2023 dinañ ko yeggali waaye nañ ko yeggali naka mooy distanciel maanaam gune dina jàng waaye duñ fa toog nag yéenekaay bi ne rectorat bi moom dina mettre ay moyens yoo xamante ni si ngir fexe rek ba accompagner décision bi nga xamante ni moom la conseil académique boobu dal dee jël waaye naka jël boobee naka mun na indi ab xiini miini ci li nga xamante ni si moo di jàng meeg jàngale mi ndax nag waa SAES jàngalekat yi ñoom fi ñu toon yi d'accorduñu ci loolee nag ni ka lëg ak jàmm nag war nañoo dajaloo bu waxtaan ñoom itam xool nees war a def rek ba jël si ay dogal ñu del beneen dogal Vox Populi dikkaat na ci ak pirogue naka yi nga xamante ni ñooy dem Espagne gaaluloo cooy Barça wala Barsax yéenekaay bi ne fi ñu toon yi naka risque la naka ko jël géej gi naka ak jamono seddaay gi naka boo moytu nga xamante ni si ñàkk sa bakkan moo la ci yoot naka mise en garde ay dankaafu yoo xamante ni si Pierre Mboup dal na koy fësal moom kenn la ci union nationale des pêcheurs artisanaux bu Sénégal nee naka fi ñu toon yi naka ku si jël gaal ne yaa ngi dem sa géej googa dina la leer na fi ñu toon yi naka ab dee nag mu ngi lay yoot yéenekaay bi naka di xëy di nettali ba tey nee naka fi ñu toon yi gars yi dañuy dugg ci géej gi waaye naka boo duggee ba ci biir géej gi ngelaw gu foor a foor moo lay teeru ñoom gars yi xam nañ ko ñi nga xamante ñoo yóbbu gars yi ndax nag ñoom xaalis rek moo leen ñor loolee moo tax nag ñuy def li ñuy def waaye xam nañ bu baax ne dañuy sacrifier yooyu ndaw ndax gis nañ ne ay bébé ay xale yu ndaw yoo xamante ni si ñàkk nañ seen bakkan ci mbir mi nga xamante ni si moo di géej gi ci géej googee nag la ñu des ñaar ci ay doom yoo xamante ni si ay jigéen lañu benn waajur naka moo ngi nettali nen nag moo leen ñaanal laataa ñuy dem waaye naka moom bi muy def loolu dafa mel dañ leen a xabtal nee na nag ab vidéo lañ ko yónnee mu gis ñaari doom yooyu ñu suul leen ñu ñàkk seen bakkan mu xàmmee leen waaye naka suul nañ leen ci anam bu nga xamante ni daanaka neexul leen cey bi jafe-jafe bi kay enquête yéene kay xëy na koo fësal Senelec moo ko teg askan wi retour des délestages naka maanaam fi ñu toon yi sendelay buur sondel googee naka mooy tàkk courant moom gaa yi gisatuñ ko naka fi ñu toon yi ndax délestage yi nga xamante ni daanaka indisposé na yàqal nañu bëri naka ci nga xamante ni moo di diwaanu Ndakaaru ay entreprise yu bëri waxaale wuñ ko naka fi ñu toon yi daanaka gisu courant jaxana leen seen réseau bu ngi tàmbalee indi jafe-jafe pétition des consommateurs nag yéene kaay bi ne ab rencontre bu bees naka diggante Senelec ak ñoom naka niñ ko war a amal nag ni ki fukki fa naka ñett ci weeru novembre bi ñu dëgmal ngir xool nees war a def rek ba fi ñu toon yi jafe-jafe boobee Senelec teg askan wi ñu mun koo teggi li ñu teggee gut suñu loxo nag laas yéenekaay mu ngi koy xëy fësal nag alerte rouge bi nga xamante ni si moo di centre pour diabète nag yéenekaay bi ne na fi ñu toon yi daanaka bés bu yàlla sàkk benn wala ñaar ci ay loxo nag da nga xamante ni dañ ko dagg loolee nag la ko fa jaar moo di li nga xamante ni si moo di diabète boobee leneen ti jàngaro l'observateur yéenekaay xëy na koo fësal te moo di rek taxation bi nga xamante ni si moo ñeel établissement privé de santé yi xëy na enquête nag ba fësal taxation boobee nag nga xamante ni yéenekaay bi ne boobu moytu nag dina dal dee yokku nag lu ñeel frais d'hospitalisation malade yi nag danañu fay 10% ci li nga xamante ni si moo ñeel nag frais d'hospitalisation waaye l'observateur yéenekaay ne lu mu ci dool ni nag beaucoup de clinique ay clinique yu bëri yoo xamante ni si boo moytul redressement fiscal nag moo ngi yot seenu ko ndodd li lalu ci ndodd nag exploitation minière boobee nag ñeel environnement bi nag yéenekaay bi ne na mu ngi yàq bu baax nag alam ji ubbil yéenekaay bi ne na poudrière dëgg la nag ndax fi ñu toon nii la muy yàq ci alam ji moo ëpp fuuf la muy defar Dakar Express ak xëy fësal nataalu Macky Sall mu mel ni la sëngeem nag yéenekaay bi di xëy di nettali jafe-jafe yi nee na université bi moo ngi ne cobboy di jafe-jafe agent administration yi nag ñoo ngi menacé CNTS ak ànd gësam ñi ne déetawaay front social bi si amono ji nag moo ngi waj-waji moo ngi bax naka la tax kon ba fi ñu toll yéenekaay bi ne Macky Sall naka jaaxle dëgg la def si situation réew mi fi mu toll nii Aly Ngouille Ndiaye ak Macky Sall mbir ma moo ngay gën a xajam yéenekaay bi di surtout am moo ko xëy fësal nee na ça sent la police naka yéenekaay bi di ay ancien préfet ak sous-préfet yoo xamante ni si bokkanduñu si commandement territorial bi ndax ñu si bëri jàpp ne dañoo jegewoo ak ñi nga xamante ni moo di Aly Ngouille Ndiaye te ñoom naka dañu dëkkee foofee nga xamante ni si moo di ca diwaanu Linguère loolee tax nag yéenekaay bi ne ñu bëri ca ñoom nag tekki nañ seen ndombo tànk dinaan leen nëgg leen nag ñu xaarandi leneen nomination yoo xamante ni si amaana mën naa am wala du amagum ci boobee jamono Les Échos yéenekaay ni naka fi ñu toon yi département des sports nag Lat Diop moo ngay préparé ay boyam foofee nag yéenekaay bi ne Léopold Senghor ak Cheikh Sarr Modou Mountakha Mamadou Fall yéenekaay bi ne ñoom nag dañoo retraité boobu ak yàgg te ñu nekkoon ci ay poste stratégique neen leen acca leen ci biti nouveau ministre bi naka fi ñu toon nee na ay ndaw yu compétent yu am xam-xam yu ambitieux nag la bëgg a ànd ak liggéey nag yenn ci ay ñoo xamante ni si dañoo demoon mission foofee ca Côte d'Ivoire nag foofee la ñu déggee ne ñoom dàq nañ leen ca biti ñun ñëpp ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg